nga ni baax na ba pare yore cucub xanaa kay balaa ngaa ngandalal kenn nga ngandal sa bopp ba pare dijjal sa bopp guddalal sa bopp ba pare nee naa la gudd gi ak rëy gi ak dijj gi sama loxo la ne nee naa la nga ngëbaat mu des siddit yi génn mu ñuul kukk man mii maa koy def yow c'est ça yow mi man kese maa ko man li may def man kese maa ko man keneen mënu ko waaw li ma ñime tamit man kese maa ko ñime keneen ñimewu ko man maa lay jaay waaw ni la ñëwal maa bitig baa ngi Nord Foire ñëwal ba Nord Foire ñu jàkkaarloo ma jaay la ma ne la soo gisu résultat ñëwaatal ba Nord Foire ma delloo la sa xaalis yow yaa koy wax yow man maa koy wax moo tax man la li ma man man kese ko man waaye li ma ñime tamit man kese maa ko ñime man kese maa ko sañ yow kese yaa ko sañ waaw ba ci wax gi moom yow kese yaa sañ wax moom parce que xale yi waaw amuñu fit xale yi dañ lay jaay da ngay dem seen place doo leen gis xale yi dañ lay jaay doo leen jot téléphone pourtant man damay wuy téléphone am naa ay assistante mais man damay wuy moom mooy da ngay xam nga ni man damay wuy téléphone da ngay toog may wuy téléphone dëgg la li may wax nii tamit teg nga sa bët tegati si bët dama lay jaay ni la ñëwal ba fi ma nekk tabaski bi am na ay moodu yu bëri yu ñëwoon tabaski si ñëpp ñëw nañ sama kër ñëpp dañoo ñëw ba sama kër ay kaawmaan yu bëri yoo xam ne dañoo ñëw ba sama kër ma jaay leen nga jaay leen ma jaay leen mais c'est ça est-ce que nit di jékki-jékki rek photo awraam yàlla ma yàlla baal ci kàddu yi mais photo awraam yónnee la ko nii la nii la damay jékki-jékki nit photo awraam ni ma xoolal ni nga ko def yaa man sa saa barki Seydina mu xam kon yow gis nga bu ne damay gis façon awra bu ne waaye man ku ma envoyé sa awra ma bloqué la nee naa leen waaw ni muy toll waaw man yitteelu ma yow la concerné yow la concerné ak fa nga jëm man ngandalal rek laa man su ma la ngandalalee ba mu ngand géré ko mais bul ma ko envoyé man kay Sasa dijjal nga ko allo Sasa dijjal nga ko man la dijjal naa ko nga ma wax man la waxal alhamdulilahi rabbil alamin man loolu laa lay wax am na koo xam damaa woo ni ma Sasa waxoon nga ma di nga ko dijjal nga ko nag ma ni ko dijjal naa ko mu ni ma dijjal nga ko ma ni ko gudd na mu ni ma gudd na la ma bëggoon am naa ko ma ni ko mu daan ni ma dafa ñuul ma ni ko dafa ñuul mu ni ma waaw ma ni ko wax dëgg yàlla nag waxante wu ma woon ak yow bu xees ma ni ko man xam nga lan laa waxante woon ak yow mu ni ma ni ko dina dijj am naa benn client boo xam ne affaire bi dafa dëngoon mu ñëw ni ma ndax mën nga koo jubbanti ma ni ko dama koy jubbanti lu neex yow da ngay jubbanti damay jubbanti bu dëng bi laay lay la pommade bi maanaam mais c'est ça defal nànk nag mais c'est ça yow yëfu jàmbur yu dëng noo ko mën a jubbantee tamit nag moo comprendre ndeysaan masalla te yooyu yëpp ci produit yi la moom moo xamoo gis nga pommade bii waaw mooy pommade bii nii nga xamante ne nii moom mooy nay dëgër bi xam nga 3 pots yi moom mooy traitement bi benn bi wadd na sax 3 pots yi moom mooy traitement bi jox ma beneen bi bii moom mooy nay dëgër nee naa la bii produit anaconda la anaconda kese moo ko tax a jóg bii waaw produit anaconda la anaconda kese moo ko tax a jóg nee naa la bii boo ko jëlee anaconda bu gudd ngay am anaconda bu rëy ngay am anaconda bu dijj ngay am da ngay ngëbaat mu des ca kaw siddit yi génn mu ñuul kuku bii moo koy def nee naa la bii mënoo ko jël mukk yor anaconda bu ndaw déedéet bii mënoo ko jël mukk am anaconda bu sew day dijj far force la pommade bi boo ko ci dee faroote à base de karité la amul benn effet secondaire à base de karité la bio naturel la amul effet secondaire nee naa la amul dara loo xamante ni dafay lor nit nee naa la kuy jaay luy lor nit doo affiché wu te man damay affiché wu di live chaque jour en direct ba pare tamit dama la naan ñëwal ba sama place ma jaay la loolu laa lay wax kon xam nga jaay ma lu bon kuy jaay lu bon da ngay làqatu moo gis naa fi ay jaaykat yoo xam ne kenn xamu leen dañuy jël ay xale jigéen defal leen weer 100 000 di leen fay xale jigéen ñi ñoom ñooy génn ñoom ñooy wax ñoom ñooy jaay man nag damay jaay samay produit du ma làqatu am naa moyen bu ma fayee mais du ma fay di làqatu parce que li ma yor baax na doo làqatu te li ma yor moo ma def international baa xam nga ni produit bi moo ma def international dëgg la nee naa la partout dans le monde lay dem ndax lan la dafa baax ndax lan dafa efficace ndax lan dafa wóor nee naa la résultat bi amul xaaral ma dem te ñëw nee naa la fi nga taxaw jooni la bii jooni la am naa mouchoir boo xam ne tamit moom laa tuddee daj dëpp show mouchoir boobu tamit lu la jaaxal maanaam loo gaaw a daanu yow mi nga xam ne mënatoo dara sax boo ko lëmasee ci anaconda bi nee naa la daf lay yóbbu samedi ba dimanche dafa lay yóbbu samedi ba dimanche lundi nga biddanti mouchoir bi tamit day def loolu paquet bi 15000 laa koy jaay waaye numéro bi bu leen ko fàtte di jël numéro bu baax bi 77 la 146 89 0 76 888 12 55 nee naa la lu mu gàtt ma jaay
lu mu xat dugal sa dinaa numéro jaay. waaw dëgg la de garaaw may naa la ko. may nga ma ko. may naa la loolu nga def may naa la nga dugal sa numéro may naa la ko parce que internet dañ lay bëgg bu baax wax dëgg fi yàlla. te tamit li ngay jaay sénégalais yi ñu ngi koy bëgg ñu ngi koy. mais li may jaay dafa baax sénégalais yi ñoom fi ma egsi nii tey. ñoom ñoo ma fi indi. dëgg la mais nag am na ku lay tendance yi gis dégg naa ñëpp jug nañ ni yow li ngay jaay baaxul. ah moom loolu yow yaa ko wax. ah déet gars yi ñu ngi lay tendance xam am na ay jaaykatu produit yoo xamante ne nag wax dëgg fi yàlla jug nañ de. mais am na jaaykatu produit yoo xam du ma leen tontu parce que man doo nekk Fayland ma lay tontu. ala Fayland la. Fayland la nekk. ba pare maire bi ñaaw na. ci maire bi est-ce que am na jëkkër. maire bi mu nekkee xale. gisuma ko de waaye maire bi mu nekkee xale nan la meloon ndax maire bi daa nekk ma gën a ñaaw. ah maire bi nee na bu ñu la tontu de ndax yow da nga fi nekk nii rek di wax nangam sexe. mais maire bi du ma ko may loxo ci kàmb gi la ne. Fayland la nekk Fayland du ma ko may loxo ba pare wàllam wëy na dem jël kurus gi. ak sijaada bi mu jaamu yàlla. xam ni xale bii nii moom la fi yàlla teg ba pare xam ni xale bii day doxal kenn du ko téye man xale sax mënumaa téye waxantuma la ak maire bu lax. waaw. xale sax mënumaa téye nee naa la lu nekk sama kanam dama koy kajji nële sama yoon damay dem kenn du ma téye. parce que li ma yor baax na. li nga yor baax na. li ma yor baax na li ma yor wóor na li ma yor efficace na lan lay ragal. man may liggéey di ko sellal di ko teg ci yoon. man dinaa tontu maire yoo xam ne Fayland lañ nekk. ba pare maire yi baa xam nga dañoo am kuñ fayoon mu leen di waxal man xam naa lépp ci dëkk bi laa dëkk. barki Seydina Muhammad bu fekkee dama koy sosal yàlla bu mu am ci yenente bi dara. dafa fayoon nit. xam nga maa ngi la naan dañuy fay publicité. dafa fayoon nit ki génn ni moo ko jaay ñun xam nañ lépp man ci dëkk bi laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaroo xam naa li fi ne. li dox ci réew mi yépp xam naa ko man fayuma kenn bu fekkee mus naa fay nit ni ko waxal ma. yàlla na ma safara jël àddiya yàlla bu ma am dara ci yenente bi. macha allah kontaan nañu. te dafa fayoon nit. dafa fayoon nit 1 million. pour mu génn waxal ko ni moo ko. est-ce que loolu da nga ci am lu la leer yow dama cee am lu ma leer naan ñi ba Seexu Xadim ñi daa ñëw ba si yoon ñi la ko rek maa fa dara fay. moomoo yow xam nga ni man du ma waxantu yow xam nga ma bu baax xam nga ni man du ma caaxaan. du ma wax lu ma wóoru dama naqari deret. maire boobu nekk Fayland. dafa fayoon nit ku siiw. mu génn ni moo ko jaay te man bu fekkee mus naa fay nit ni ko waxal ma yàlla bu ma am dara ci Serigne Saliou. musuma koo def musuma fay nit ni ko waxal ma képp koo leen dégg mu wax samay produit dama ko jaay. dama ko jaay. waaw képp koo gis mu commentaire dama ko jaay. te nee naa la man ay kilifa laay jaay am na ñoo xam dama leen di jaay te duñu wax. am na ñoo xam dama leen di jaay ñu ni pott toog parce que ay kilifa laay jaay man kilifa yi ci réew mi yépp xam nañ.